commune bu Moudéry askan wi dañuy am ay jafe-jafe yu tar ngir rawle seeni malade ndaxte yoon yi dañoo yàqu. état nañu jàppale yoon ñun suñu problème mooy yoon bu jógee Gandé ba Moudéry kooku c'est 32 kilomètres tu fais 2 heures et quelques pour nga ñëw fii Bakel. mais pour le moment yoon bi jigéen yi da nga jigéen boo xam ne dafa war a wasin des fois sax ci biir oto bi la wasin wala moom soit doom bi dee wala moom mu dee. bureau le ministre Mansour Faye ñun suñu plaidoyer c'est tout le département nee na diggante Njimbe foo suñu arrondissement bi commencé ba Gandé ça fait 82 kilomètres. il nous a tenu une promesse nee na incha allah dinañu jàppale bu ci yàlla àndee. donte woon jafe-jafe yi bëri na ci wàllu bi yoon yi teewul waa Eiffage daal di indi seen dimbal jagleel ko maire bu Moudéry lu bëri loo xam ne defar nañ ko ci bërëbu fajukaay bi nekk ci Moudéry ci Namandri ak ci Ounou Mamba. def ba ñu ñëw jàppale ko na ko yokk parce que plus muy def plus ñu koy parce que bi tey woo na ne li ñu ko doon jàppale defar na ko. voire même defar ba lu ko ëpp donc ñu ngi koy encourager encore. USAID NEMA jaarale ko ci réseau Siggil Jigéen benn sargal boo xam ne dañ ko jagleel maire bu Moudéry di Fouseynou Ndiaye. gën a jëm kanam certes jugee Bakel mais la nga xamante ne jot nañ ko def ñun en tant que administration en tant que avec les collectivités territoriales nañ def lépp li nga xamante ne mën nañ ko pour au moins pérenniser ak yooyu noonu nga xamante ne liggéey bu ñu fi jot a def ñun dañ koy gën a wéyale mais ñaanuñu yàlla liggéey bu ñu jot a def bu ñu fi jógee rek ñu fàtte ko wala bu ñu fi jógee rek mu nax saay. ci fàttali nag ci département bu Tambacounda ki nga xam ne moom mooy maire bu commune bu Niani Tukulër ñu ko naan Seydou Ba moom nag moo jot sargal bi nga xam ni ñi ko jox moom mooy waa Siggil Jigéen ci USAID NEMA.